jël ordonné jël décision mais pour may ko ormal ko ñu ne ko ñu ngi lay invité maanaam ni ñu lay ñaan wala ñu ngi sàkku ci yow nga jox ñu date ci nu mu gën a gaawee moom au lieu mu jël date dafa woote ay waxtaan yoo xam ne xam nañu ak lu ci mënta génn mënul waroog lu constitution bi bind ñoom ñu toog di seetaan ñoom conseil constitutionnel mbir moomu di ko gën a mayaat date léegi ñu may ko ay 15 jours après seen décision bi dafa mel ni donc ñoom responsabilité bi nga xam ne Macky Sall loolu la bëgg a def mooy le 2 février mu dem bàyyi ñu ci ay 2 avril mu dem bàyyi ñu ci ay jafe-jafe bu fekkente ni àdduwuñ ci bala loolu parce que bu dee àdduwuñ ci bala loolu réew mi am problème am nañ ci responsabilité yu kawe ndax gis ngeen li ñoom Sidiki Kaba ak ñooñu wax gannaaw Macky Sall mayuñu ko mu dem depuis ba 2 juin ñu bëri taxaw nañu ne loolu mënul nekk Macky Sall génn tweetam ci alxames bi jàll mu ni le 2 day dem waaw le 28 mu ne le 2 day dem te ay ñooñam génn ci ginnaaw ne bu demee le 2 Amadou Mame Diop moo koy doon la wut te attention bu demee mun na am ñu reprendre processus bi à zéro comme conseil constitutionnel bi xam na loolu lépp te yegg si guñu ci situation 2 avril bi moom dafa war a jël ay matuwaayam xam ne réew mi dafa nar a dem ci ay guuta te moom am na responsabilité mu taxawaay ba ca war bala loolu lépp di am bala le 2 avril bala le 3 mars bi sax waroon na jël ay d'accord mais tey jii ci diggante bi le temps est très court est-ce que mun na respecter les normes pour qu'il y ait élection avant le 2 xam nga constitution ak code électoral musul prévoir président de la république ci tayeefam mu saboté ñun def F25 dañu def déclaration ne président bi dafay saboté mbir mi. ah si tayeefam la ko def. mais ci tayeefam la suspendre processus électoral bi. Alors que s'annonce l'élection présidentielle du 25 février 2024, notre pays est confronté depuis quelques jours à un différend entre l'Assemblée nationale et le Conseil constitutionnel, un conflit ouvert sur fond d'une supposée affaire de... ci tayeefam la ko def. mais ci tayeefam la suspendre processus électoral bi lii la ci namm am kawo te à quelle fin te ñi ko wër ay kàngam lañu quand même ministre de l'intérieur bi avocat la juriste la ministre des affaires étrangères bi avocat la kii professeur de droit constitutionnel ñoom ñëpp xam nañu ni lu ñuy wax li dëppawul ak constitution bi waroon nañ ko artu ne ko li ngay def lii mais dañ ko au contraire dañ ko ciy jàppale xam nañ le pays va vers une impasse bu ñu demee ba le 2 avril te élection amul on va vers l'inconnu dañuy dem ci loo xam ne xamuñu lan la mën a jur mais du war a jaral loolu Macky Sall ak ñi ko wër te ñu jox la réew mi ci njëkk ak teraanga. Important poignée de main entre le père Abdoulaye Wade et le fils Macky Sall qui serre également la main à Viviane Wade, Mariam Faye Sall, voilà cette accolade. Je pense que c'est une belle image, tout en sourire, la nouvelle première dame du Sénégal, le président Wade qui tient la main de Macky Sall un instant. Il se dirige, main dans la main, je pense que c'est beau. Karim Wade. ki nga xam ne yàgg nañu ànd ak moom di ko supporter mais seetaanam nit mu nar a dugal réew mi ci ab guuta te ngeen bokk ko jege ko war a wax ak moom man je ne compte pas ci ay ministre de l'intérieur ministre de kii ñooñu xam nañu fu ñu féet mais ay bokk këram mais le ministre de l'intérieur nit da ngay am kër ndey kër bàyyi ñu taxaw boo nekkee ci erreur ñu ne la attention. est-ce que du da ngeen bañ a dégg ndax le ministre de l'intérieur wax na leen fa ngeen jëm daf leen tegal 2 probabilités. wax nañu ak yow ci nga bokk. daf la tegal 2 probabilités benn bi moo ni bàyyi leen Macky Sall mu dem ba le 2 juin soo leen ko defulee Amadou Mame Diop mooy ñëw deuxième probabilité mooy Amadou Mame Diop mooy ñëw te bu boobaa rebelote la ñuy defaat li nga xam te ne carte yi moo di ne vous les 19 candidats wala mu ne les 16 ou 17 yéen lay waxal moo di ne aller dans le sens de laisser Macky Sall jusqu'au 2 juin pour vous maintenir rawatina doo leen toppaat di utiwaat ay parrainage. ñu ngi doon wax sànq ñu ngi tàmbalee sànq ci affaire violence. waaw ma ne la violence bi mooy violence bu état di exercer ci population bi saa yu ne addu kalpe bu ñuy def nit ñi. diil yi ñuy teg nit ñi te mënuñu ci dara
moo tax nit ñi dañu dem ba di fipp mais lii nga wax nii ministre de l'intérieur lu mu wax mais mooy deal dëgg mooy violence dëgg addu kalpe dëgg da ngay def nii mbaa ma boom la wala ma këf sa kalpe wala ma këf sa parrainage wala ma këf sa candidature boo nangoo sama deal gi nag ñu mun a ànd ñu nangul la sa candidature lii mooy deal lii mooy violence lii mooy coup ñun loolu tax ñu ni ay gangster ñoom ngeen baal ma ci kii terme bi mais affaire gangster la ñuy jaay bu ngeen nanguwulee lu ñu leen proposé waxatul constitution waxatul nañu xool loi waxatul nañu xool lu gën ci réew mi ak lu gën ci jàmm réew mi mais da ngeen ñuy may li ñu def parce que ñun ñoo yor kaaraange gi yor féetal yi yor arme bi bu ngeen ko nanguwul mais ñun dinañu jox réew mi dinañ dugal réew mi ci kaw Amadou Mame Diop ñu ne dañuy reprendre processus bi mais loolu mooy violence et c'est inqualifiable comment on peut être nañu mën a jëf yu ndawee nii di nga ne fa